alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulina al amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain ñi ngi sant suñ borom subhaanahu wa taala di julli di sëlmal ci suñ yenente muhammad alayhi salaatu wasalaam di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal ko jàmm ak xéewal ak barke yàlla nag ko yàlla defal te defal ko ay saxaabaam te defal ko mboolem ko topp aw njubam ba keroog yowmal qiyaama di taxaw ci bis bi di iidul fitril mubaarak ci bisu korite ñi ngi ndokkeel mboolem fu jullit nekk moo xam ci sowwu la moo xam ci penk la mboolem fu jullit nekk ci àdduna rek ñi ngi koy ka ndokkeel di ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu fekkeloo ñu ko ay at yu baree bari ànd ak jàmm ak xéewal ak njub xadis bi nga xam ne mu lañ bëggoon a fàttalante saxaaba bu tedd muy abi ayub al ansaari dafa jële ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man sooma ramadaana summa atbaahu sittan min shawal fa ka annama sooma dahra kulla mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku woor weeru koor ba mu yegg nga toftal ci 6 jours ci shawal muy weeru koor yi bi ñu nekk mu ne dafa mel ne kooku noonu woor na jamono lépp xadis bi dafa séddalikoo ci ñetti xaaj bu njëkk bi mooy wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wax ne koo xam ne dafa woor weeru koor liñ ci namm mooy ku woor weeru koor ba mu yegg weer wi yegg ku woor weeru koor ba mu yegg te dogu ci benn yoon taxawu ci benn yoon fañ ne weer wi feeñ na fa la tàmbale di woor ba weer wi jeex ne koo xam ne moom ka def na loolu woor weer wi yëpp ka ba mu jeex ka dogu ci benn yoon summa atbaahu sittan min shawal ginnaaw bi mu toftal ci 6 jours ci weeru shawal mu toftal ci juróom benn fan ci weeru shawal gannaaw bi nga xam ne woor na weeru koor ba mu yegg mu toftal ci juróom benn fan ci shawal wax ji mu wax ne mu toftal ci juróom benn fan ci shawal liñ ci namm mooy mu woor 6 jours ci shawal moo xam 6 jours yooyu noonu daa toftaloo wala dafa tàqalikoo mais liñ ci namm rek mooy mu woor 6 jours ci shawal li gën nag mooy mu toftaloo mais bu ko tàqalee woor noppalu suba wooraat noppalu suba loolu ka dara nekku ci ko mën na ko def mu ne ku def loolu fa ka annama sooma dahra kulla mu ne ku def loolu dafa mel ne war na jamono lépp wax ji mu wax ne war na jamono lépp ka liñ ci namm alimaamu suyuti wax ko alimaamu nawawi wax ko alimaam ibnu xajar wax ko mooy woor na at mi dañ koy bindal tiyaabay ku woor at bi yépp kon loolu mooy conseil bi loolu mooy xadis bi ku woor weeru koor ba mu yegg mu toftal ci juróom benn fan 6 jours ci weeru shawal muy weeru koor gi ñu ne moo xam bi mu koy woor da ko toftale wala noppalu na ci continuer dañ koy bindal tiyaabay koo xam ne dafa woor at mi yépp loolu la ci am ci yool loolu nag nit mën naa laaj daan na koo xam ne ci biir weeru koor wi am na ngànt ba dog bis wala mu noppalu bis wala mu fekk ko muy tukki am na ngànt boo xam ne xëy na moo ko gaar ba bi weeru koor yi di jeex am na bis kay yu mu war a fay kooku ndax dafay fay wala dafay ñëw woor sitta shawal borom xam-xam yi daal ne kooku noonu amul droit woor juróom benn fani shawal ka lu dul ne dafa fay ay borom ba pare bala ngay am droit pour ñëw di woor sitta shawal day fekk nga fay say bor ba pare ndax bala ngaa tëb di ñëw di def sunna day fekk def nga farata kon kii xadis bi di waxal mooy ku woor weeru koor yi ba mu jeex te amu ci benn ngànt kooku lañ may loolu bu dee nag am nga ci bor da ngay fay sa bor yi ba pare boo paree nga soog a ñëw ci juróom benn fani shawal allahuma lu dul koo xam ne dafa gis ne bu fi nekkee di fay borom yi bari na bari boo xam ne bu fi nekkee di ko fay juróom benn shawal yi te dana ko raw koo xam ne leer na la ko bu fi nekkee ka nar a fay borom yi mu amoon ci koor gi juróom benn fan yi ka shawal yi dana ko raw kooku lañ may mu woor juróom benn shawal bu ko defee nag daal di fay li nga xam ne ko moom la amoon ci bor kon daal mbokk yi loolu mooy laay biir bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laay biir xeet wi képp koo xam ne woor na weeru koor ba mu yeggal mu toftal ci 6 jours ci shawal mooy ci weeru koor yi moo xam bi mu koy woor daf ko toftale wala daf koo tàqale dina am tiyaabay ko woor at mi yépp loolu nag bu dee chaque weeru koor nga def ko day mel ne bëgg a juddoo ba nga matee mu kallaf ba nga ka majeure ba fi nga toll ni at yi nga romb yépp da nga ko woor bu dee 5 ans nga am 5 ans yi woor nga ko
bu dee 15 ans la 15 ans yaa ngi koy woor dañ lay bindal tiyaaba yi koo xam ne dafay woor at mi yëpp loolu mooy ndénkaan li mooy laay biiru ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain